la ruhi abdika bugay wa etman etman jay hasan gay wa hasan gay arilay bab wa kharilay bab wa arama jay wa muhammad lamin doy allahumma ighfir lahum warhamhum allahumma ighfir aljanna allahumma ansur lana nasruddin yalla yalla nangul ñu te yalla jéggal leen ñu jangat fatiha jangat alam cheikh salatu fatiha ñu ñaanal suñu bokk ñun ñi nga xam ñoy fi dess ñaanal suñu bokk yalla yalla deggalal ñu tuddul fa li nga xam ni mom lañuy sakku ba tax ngeen ñew fi ci bëruu jangukaay bi di fi ut xam xam yu leme ni non lepp lo xamne ngay sakku ci seen tabaniru adina rek yalla yalla defal leen amin ak tere dawé faral di wax sa sunu ni ñaan amul lu mënu ñaan mu ala kulli hal amul lu mënu kon nak lañ duggal ad yépp te ñaan rawati na nak ci wéru koor gi ñu nekk nga xamni moy wéru shahru ramadan di wéru wéru bu gën ci wéru waaye nak am tamit ci biir wéru am ci bëss bu gën ci bëss muy bëssul lo xamne kon tabarakallah waref na bu ñu ñaané yalla rawati na ñu ñaan ko ci alquranam bi nga xamni ci shahru ramadan mubarak la wacc alquran ñu jang alquran té yëne tibbi alayhi salatu wassalam jangal won na ni harf bu nekk ci alquran dañ koy fay fuk mu ngi mel ni alif ñu fay fukki tiyar ba ñu fay fukki tiyar sin mi mar li la ma sa xer harf bo wax ci alquran ñu fay fukki tiyar yu yoy yëpp ko yalla dajalé yebal ko dañ da koy sumbatal ci rawdu ñi ñi wax ma la jéggal sax fa ben fatiha kasse ga jangal ko neew yene ko tamo andak yene ko sel tabarakallah lolou amna ñu yaakaar ni yalla duñ ko nang kon tabarakallah nañu delu wat ñun ñi nga xamni ñoo fi dess te it am ay mbirit adna ñun ñepp yu nekk am nga soxla ci sa adina am nga mbirit adna nak avenir ni sa kanam amna lo xamni mom lañ lay xare kon tabarakallah ñun ñepp ñu jangal fatiha jangal na sa salatu fatiha ñan ci yalla lepp lo xamni dañ ko yene am aajo am yene ko te bëgg yalla dafa nek yalla dafa nek yalla mënu nañ dugal yene yëpp te amna ci yaakaar ndax te fi ñu ko defé mo tax bu do biñu ko defé fi fi neegu yalla la jakk neegu yalla su lu tuddé ko ñu di top yi ki tuddé ko barké fal bi nga dëgg sé nuru ta di guur yalla bu mag tabarakallah kon nak waréx na ñun ñu ñaan yalla mu dal ni defal li ñu xam mo lañu bëgg da koy jaaré ci yëne waye jaaré ko yitt ci mo ngi bax ñepp ñaan ci yalla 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 nangul képp koo xam ne yaa ngi fi di ut xam xam ak loo fi mën a sàkk yalla na yàlla defal na ko waaw yalla na yàlla dool di jàmm sooy jël ma bëgg boo ma ne école ta école taari bi waaw école taari bi na ñuy fi ne alquran ñëpp ngi ciy jàpp ba gën waaw jigéen ñi ngi toog yalla na yàlla bàggal li la mo so taari rek gor gor rek gëna fonkaal way yi kese loolu fatiha ala na sax salatu fatiha
la sécurité elle est importante. Donc dañuy dé la sécurité ñoo ak sécurité tout le monde faut participer à la distribution. Ñen dégg ñi jité distribution bi li ñuy wax c'est bon. Il est extraordinaire. Mais comme toujours, ouais. C'est vrai, nous, non, non, mais vous êtes les meilleurs, vraiment. Ah, ouais.